asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Imaam Moustapha Diop naa ngi lay nuyu baax di la siyaare te di la jox sa wàccuwaay. alhamdulillah. waaw sëñ Abdourahman yàlla ñu ko yàlla fayal ci waxam ju am solo ji ci wàllug njaam. Sénégal gii moom dañuy maanaam ñi nekk ay jaam dañoo donn ak njaam, dañ koo donn dañ joxe seen maamaati maam ñoom lañ defoon jaam, waaye fi ne ba léegi nii njaam googee daa nekk ci ñoom ñu donn ko. wa Sénégal daa nekk li ci ëpp lépp dañ koy donn, maanaam ñi ci nekk la seeni maam nekkoon rek loolee moom la ñuy woyee ci sëdiya. te wàllum njaam jeex na ci àdduna bi, daanaka réew muy jëfandikoo njaam moom bëreetut, ndax dafa nekk ci loo xam ne it baaxut, amul njëriñ, baaxut. te it fi ne ñi nga xam ne dañ leen koy wooyee soxna, pour ñu am soxna ci yeneen xeet yi lu jafe-jafe la, waaw yombut, lu jafe-jafe la. xam am na xeet yoo xam ne ba léegi nii ñoom kenn am na ñoo xam ne ñi mu ñëw dem ci ñoom sax di leen ñaan soxna, ndax xëy na naan suñuy maama moomoon seeni maam ak yi mel noonu, moo tax doxe ci wàllu askan. ndax aada ji daal aada daal fi ne dafa diis lool ba daanaka diine day andi, waaye aada ci boppam mooy taxaw mel ni lu riposte. day taxaw mel ni lu riposte. moo tax aada daal lu doy waar la, aada dafa doy waar lool. waaye fi nekk nii moom ak njaam amatut, waaye daanaka luñ doon la, waaw luñ doon la ba ñi nga xam ne seeni maam dañu leen a jàppoon ba léegi xëy na ñemeesu leen koo wax, waaye loolu lañ leen di jàppe. te xam nga bu njëkk ak njaam moom ëppeel doole rek la woon, ëppeel doole. maanaam li ñuy wax miikar lañ daa def, miikar mooy ñaar wala ñett yor seeni xeej seeni arme di wër bu gisee koo xam ne ñoo ko ëpp doole ñu miikar ko, daal di fopp xeej bi rek teg ci digg gannaawam rek jiital dem yóbbu, dajale ba mu bëri ñu liggéey ci ay goj dem jaayi. bu njëkk loola moo xewoon. wala xare yi nga xam ne nii xare yi amoon ci buur yi, xare yooyee lañ ca daa jàpp ci ca armée ya dañuy daa def ay jaam, waaw dañuy def ay jaam. nga xam ne yenn néeg yi sax comme lu mel ni néeg ab géej wala néeg ab gelawaar, néeg yooyu nga xam ne mënees na cee xoolu dammeel, néeg yooyu bala nga caa mën a am soxna da ngay joxe fukki jaam yu góor ak fukki jaam yu jigéen, moom ngay joxe fukki jaam yu góor fukki jaam yu jigéen. nga xam néeg bi day dem ba bëri ay jaam lool, ndax jaam yi ñi cay takk soxna dañuy indi ay jaam, waaw jaam bu góor ak fukki jaam yu góor fukki jaam yu jigéen, moom moo nekkoon can bi. buur yi lañ daa dajale ci xare yi nga xam ne kuñ mësaa jàpp ci xare dañuy dem jaayi leen ngir lan man ci am ay fas, man ci am ay ngànnaay ngir doole seen armée. ñi ñuy wax doomi soxna it nga xam ne ñooy sëriñ si, ñoom it jamono yooyee gannaaw ñoom ci wàllu ñaan lañ doon yëngu, te ñoo daa ñaanal buur yi. waaw buur ñii xare lay tax fetal du leen dugg wala paaka du leen jam wala jaasi du leen jam, loolee sëriñ si ñoo leen daa ñaanal yooyee ñu leen daa ñaanal nag dañ leen daa weexale ay jaam. waaw am yoo xam ne ay fukki jaam nga leen di weexal ci benn ñaan. waaw nga xam ne téere yooyu wala gàllaaj yooyu bu ko buur bi takkee day aaru tax ñu fonkoon wàllu gàllaaj. moo tax doomi soxna yi dañ leen daa teqale ci sëriñu làmb ak sëriñu fàkk taal. sëriñu làmb nag mooy sëriñ boo xam ne nii daa lëkkaloo ak buur
di ko ñaanal buur lu mu xare dikk andil ko ci jaam yooyee mu am ak ndomba tànk goo xam ne nii day na ci wetu buur di ko bàyyi xel bokkut ak nag sëriñu fàkk taal mooy kan ne ca àll ba moom fàkk ab dëkkam taal ay taalu jàngoom di jàngale alxuraan moom la ñu woowee sëriñ fàkk taal sëriñu làmb nag mooy ñi lëkkaloo woon ak buur yi moo tax lii nga xam ne moom la sëriñ Abdourahmane wax lu am solo la mooy ñi nga xam ne ni seeni maam dañoo amoon ay jaam nañuy jéggalul seen maam yi ndax not giñ notoon ñooñee di wooye ay jaam te nekkuñu ay jaam ci sariya ndax jamono yi appel doole rek moo xewoon appel doole te mu nekkoon nag xew-xew boo xam ne nii nag lu siiwoon la ci Afrique waaw Afrique da ci siiwoon lool ci wàllu njaam te ni ma ko waxee ci Sénégal gi moom daanaka ak njaam dañ koo doon rek ñu nekk jaam seeni maam nekkoon di jaam ba léegi nii moom lañ leen di jàppe te waxtaan wi lu am solo la. Cheikh Moussa Ka maa ngi lay siyaare bu baax a baax sunu sëriñ leeral ñu am na solo lool macha allah est-ce que comme ni nga wax noonu est-ce que jéeri sax maanaam jafe-jafe yooyu est-ce que nekkul ne ci lii la jóge woon yaakaar na ab jigéenam boo xam ne da ko mayoon benn waay léegi nag maanaam papa seen yaay xam ne seen di jaay faatu daal koo koy yéex a jaale si mu ne ko yow may la sama jigéen sunu ndey fi dee nga bañ ko nga yéex ko jaale si nga bañ ko jaale si dama koy tas ba mu ko tasee nag daal koy mayaat keneen kooku ne yaakaar na moo ko joxoon can gi ay jaam yu bare bari ak xaalis ak i jaam jaam yooyu la yóbbu woon Cees di ko jaay ba tubaab yi gis ko ne ko nag dañu koy tere fii dañuy tere njaayam jaam léegi su jëne benn décret bu koy tere mooy leen moom li yor mooy sama alal sama jigéen laa maye moom lañu ma cane sama alal dama koy jaay xam naa daal daa mel ni am na yoo xam ne xiste bi daal ci la continuer ba am ba mel ni fekk tubaab ba rey tubaab bu mujj ko jarey moom it mu ngi noonu ndax moom wax dëgg yàlla su fekkee xiste bi wér na am njaam kay moom wax dëgg yàlla moom bokk na ci li mu jural waa Sénégal ak ñàkk nawlante ñu ne ci dëgg-dëgg daa rek nawlantewul ndax kenn ku ne daañ li ñuy say maam ba xam mas na caa taq dara bu ca taqee dara rek moom buñ la ko ma defatuñ nab naaw de addina nag moom sëñ bi daa rek ak ñàkk nawlante bu ci xasee am rek moom sëñ bi dara jottu ko. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Moussa Diop imam maa ngi lay nuyu bu baax waaw yaa ngi wax jéeri jër ndeela moom lu mel noonu da ko arrivé woon doomi Samba Yaaya dammel Samba Yaaya moom nag jéeri jor ndeela dafa amoon ab jigéenam bu ñuy wax gañ siri faal nag da ko am kum ko mayoon kam ka mayoon nag léegi nag nijaayi jéeri faatu kooka yeex a jaale si ba dëj ba demee ba jeex nag mu daal di mer moom jéeri daa dem tas sëy ba maanaam dem jëli ab jigéenam andi ndax ñàkk jaale si ko ab goroom ñàkk jaale si tas sëy ba léegi nag Kànnaar Faal boobu moo jiite woon Bawal jamono yooya Kànnaar Faal nag moom it daal di ñëw nag pour ñu may ko gañ siri mu def ca ay jaam Kànnaar nag dafa lël ay dëkk yoo xam ne dafa lël rek am ñum ca jàpp daal di dikk nag fab jaam yooyee nag def ko ca mooy can ga jaam yooyee nag moom la jéeri doon jaay ba mujj gi nag commandant ba nekkoon Thiès daal di cay jot nag convoqué ko ba muy wuy ji nag la àndoon nag sérité jéey
ak Kànnaar Faal mi nga xam ne moo liloon jaam yooyee jaay ko kon Sërite moom bokku ci woon Sërite dafa nekkoon xaritu Jéeri da koo gunge woon rek waaye mbir mi Kànnaar Faal la woon ak Jéeri Kànnaar moom moo leel ay jaam jox ko Jéeri pour sëy ba mën a dagan loolee nag dañ demee ba àgg nag bañ leen di àtte Kànnaar dañ koo fayloo Jéeri ne dañ ne ko dañ lay tëj mu ne moom dooy buur la kenn du ko tëj nañ wax li muy fay moom mu fay ko waaye kenn du ko tëj ne ko dañ lay tëj jàpp gi ñu koy jàpp nag bëgg koo tëj te mu lànk kërëng joojee tax ki ñuy wax Henri Satan moom dafay defoon stagiaire waroon a dem Madagascar Henri Satan boobu nekkut commandant bi am na ñuy wax naan commandant Satan waaye njumte la Henri Satan la moom dafa ñëwoon pour doon def stagiaire war a dem Madagascar fa lañ ko woon a affecté muy def stagiaire foofu nag moom nag moo dégg coow la nag mu ñëw nag di leen àtte di dimbale ñi nga xam ne ñooy yeew Jéeri Sërite Jéey ñi nga xam ne moom bokku ca woon dégg coow la ak kërëng ji ndax Jéeri ponkal la boo ko bëggee yeew tam lànk it kërëng ji moom dana météo te taabal yeeg lu ne ngay dégg lépp fa la xoojeeg kërëng jeeg yëpp nag ci la ci daal di dugg nag moom duggee rek paaka bi nga xam ne moom la Jéeri yoroon rek nga xam ne moom la takkoon ci pooj bi ak mbar mi la ne rafet paaka bi rek dëbb ko Henri Satan nag moom ci la daal di dee ci la commandant ba daw dugg ci biroom tëju di yuuxu au secours di yuuxu ci la nag Jéeri daal di génn ak Sërite Jéey daal di dem Sërite nag moom dafa daal di continuer jaar ay côté Fatick ak yooyu bëggoon a dem côté Gambie génn réew mi waaye dañ ko mujj nañ ko jàpp Jéeri Joor Ndeel nag moom ñëw na ceytu wax ko nijaayam ma Samba Saasum Kodd daal di continuer nag mu xëyee nag ki ñuy wax Samba Ñebbe moo ñëw waxtaan ak Jéeri ngir mu dem Thiès jébbal boppam tubaab bi wax leen mbir mi nam demee loolee nag arrangé wut Kànnaar Faal moom it bëggut Jéeri dem ak boppam bu demee wax nam demee su boobaa Kànnaar day am problème ndax Kànnaar moo waral mbir mi ndax moo lël ndax tubaab bi dañoo tere woon ak njaam ne bu kenn jaayati kenn léegi ak njaam jeex na amatul tubaab bee ko tere te Kànnaar kon léegi moom moo dem lël aw nit dem jox ko Jéeri kon Kànnaar day am problème loolee tax na nag Jéeri bu ko Samba Ñebbe yóbbee mu dem ba àgg wax ni mu demee Kànnaar daan am jafe-jafe Kànnaar bëgg loolee mu siiw mooy mu daal takk xare léegi nag di leen dabi ci la Jéeri nag daal di wax Samba Ñebbe nag kon yow da ngaa complot ak Kànnaar mu ne ko déedéet am dafa jàpp ne da ko naxtaan ba mu génn Kànnaar man koo dab léegi nag mu ne ma léegi fa mu dematut fenn daa naroon dem léegi dematut Kànnaar ci la ko armée Kànnaar daal di fetal nga xam ne Jéeri moom tubaab bi rëyu ko waaye Kànnaar moo ko rey armée Kànnaar ñoo ko rey ngir lan ngir bañ mu siiw ngir bañ tubaab bi xam nam demee Kànnaar day am jafe-jafe loolu moo waral mbiram Jéeri Joor Ndeela 1904 la nag 1904 xew-xew bi ci la xew woon mu nekkoon lu doy waar tubaab bi
wàllum njaam moom tubaab bi ñoo ko tere Sénégal ba amatut mën nga sax ñoo ko tere ci àdduna bi ba ñi nga xamee ne noonu la meloon bu njëkk melatu ko léegi waaw loolu moom tubaab bi ñoom jàmbaar lañ si doonte nag ñoom la ci lañ doon liggéey ci wàllum njaam li ñuy wax commerce triangle yooyu dañ ci doon liggéey mooy jóge Europe ñëw Afrique dem Amérique moo ñu wax moo tax ñaan commerce triangle dafa triangle waaw buñ jógee Europe ñëw Afrique jël africain yi yóbbu leen Amérique jaayi leen foofa loolu moo xewoon jamono yooyee waaw Gagne nag moom Gagne Fall mujj na tàbbi ci loxoy Cheikh Ibra ko mujj yor Cheikh Ibra Fall moo ko mujj yor moom Gagne Fall moom di jigéen ak jéeri jor ndee la maanaam bi ndax sëy ma kànnaar ma moo tudd a dox waaw moo tudd a dox ndax la ca xew moo tax te sëy boobu daa mujj jeex léegi nag Cheikh Ibra nag moo ko mujj yor moom Gagne Fall. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah jërëjëf Cheikh Moussa ci histoire bi dégg nañ ko nu ne mais toujours rek am na benn historien bu mag bu nekkoon RTS damay fàttali turam nee na liquidation des dernières générations du Damel maanaam les dernières garmi jeune garmi yi desoon ci réew mi la tubaab bëggoon a liquider moo tax mu teg scénario boobu liquidation des dernières générations maanaam génération bu mujj boobu nga xam ne nga ay bañkat la nga xam ne bi leen dugalee ci école yi gis nan nin réagiré ci ngarmi gi tubaab bi ne ñii bu leen liquidé wut du yomb moo tax ñu dajale leen ci benn histoire liquidé leen loolu histoire la bu ñu war a jàngal gone yi ne Kànnaar moo jiite woon Bawol xamoon na tubaab bi muy wut ay jaam di ko jox jéeri xamoon na ne dañuy tere ay jaam jéeri aussi biñ ko joxee jaam yi te ki ko jox di ndawal buur pour moom ñoom am nañ privilège pour man cee def liñ bëgg te jéeri buñ fàtte ne baayam ma nga des ca dexu ga ca Ndar kaa yooyu Damel Samba Lawbe maanaam génération boobu daal ni leen liquidé dafa yéeme daal ba tax na ginnaaw génération boobu ñi ci mujj dañ leen a jàngal tubaab ñu doon seeni jikko mais génération boobu génération yu dëgër la woon te ñooñu la ngar bi ngi desoon ci ñoom dëgg moo nekkoon diggante bi le zone tampon yéeme na daal mais man ba léegi dama leen di jël defoon ay référence xam ne daal jéeri joor ndee la tax mu des mbool yaama ak gar mi dëgg de su ko annoncé kaso ne ko dañ lay toroxal as gor kenn du ko annoncé ak toroxte mu jëm ndax bu ko Kànnaar reyuto nit du nangu Kànnaar jiital ko jëmee ko Cees te mi ab gorom di mbokkam ndax bu ma juumut bu dul ay doomi ndey ay doomi nijaay lan waaw ba tey dafa mel ni Kànnaar moomu ñii nee nan ma nga mujj dëkk ba Îles Canaries ñii nee nan ñi ne Guadeloupe waaye daal moom it dañ ko mujjoon exilé mais catastrophe humanisme boobu tubaab bi defoon kañ lañ koy réparé waaw empire yooyu ñu tasaare kañ lañ koy réparé kañ lañ ñuy dédommagé lu bon lu ñaaw lu soof lu soxor loolu tubaab bi defoon sunu askan